bu fekkee nag néew ba ragaluñ ci woon genn soppiku ñu jullee ko ci waxtu woo xam ne dañoo sib ku ko ca jullee waaye agul ca araam kooku moom danga xas nañ ko jullee rek kenn du baamuwaat jullee ga moo xam suul nañ ko moo xam suuluñu ko nga xam ne kon néew bi ñu jullee ko ci waxtu araama jullee ak waxtu siba jullee wuute nañu tax bu dee waxtu araama la jullee moom bu fekkee jotuñu koo denc mooy suuluñu ko kon nañu ko baamu ci waxtu wa nga xam ne ca lañ digle ku ko ca jullee waaye nag buñ ko xasee suul ba noppi moom deesul baamuwaat jullee ga moom la borom sara bale di wax naa wa ida xushiya alayha at-taghayyuru wa sulliya alayha waqta manhin aw waqta karahatin la tuhaadu as-salaatu alayha waqta al-jawaasi dufinat am laa wa amma in lam yuxsha alayha at-taghayyuru fala ihaadata in sulliya alayha bi waqti karahatin dufinat aw laa wa kasa bi waqti manhin in dufinat wa illa uidat kon nag nga jàpp waxtuy sibi ak waxtuy araamal yi ba mu leer la jàppal ne gannaaw bu fajar fenkee nga xam ne noddu salaatu jot na dañuy sib mboolem xeeti naafile yépp ba mu des ñaari rakkay fajar rek bu fekkee ne nag julleeg néew la moom daañu maye ku ko def ci yooyu jamono ba kera bët di xaw a set nga xam ne bu nit dee ñëw boo ko xoolee man koo xàmmee li fekk booba nag sib nañu sax jullig naafila waaye daañu fa maye boo dee jàng alxuraan ba toll ci bérébu sujjóot nga sujjóot boo fa bëggee julli ab néew mën faa julli ab néew sib googu nag mooy jàll ba catu jant bi tàmbalee génn di fenk bu catul jant bi tàmbalee génn moom naafila day araam julli ab néew day araam sujjóot alxuraan day araam ba keroog jant bi lépp di génn bu jant bi fenkee ba lépp génn nag ñu delluwaat sibaataat yooyu ba kera jant bi yëkkatiku lu tolloog 3 meetar ci sa xoolu bët loolu mooy gannaaw bu fajar fenkee loolu lañ cey wax gannaaw boo jullee takkusaan nag ba noppi dañuy sib naafila ba kera jant bi tàmbalee so bu jant bi tàmbalee so te lépp dugagut mu daal di araam bu soxee lépp nag bu dee ci yoonu Maalik itam li fekk julleeguñ timis dañuy sib naafila waaye nag nin la ko leerale léegi gannaaw bañ jullee takkusaan li fekk muxtaarum takkusaan di jeex daañu maye ku fa jullee ab néew geneen naafila nag moom deesu ko fa man waaye daañu maye ku fa jullee ab néew daañu maye ku fa sujjóot alxuraan boo dee jàng ba toll ci bérébu sujjóot nga xam ne kon yaari yi moom muy sujjóotu alxuraan ak julleeb néew daañu ko maye ku ko def gannaaw takkusaan li fekk muxtaarum takkusaan di jeex te mooy ker yi jàppaloo takkusaan yi suuf jot bu dee gannaaw suba itam muy gannaaw fenkuk fajar daañu maye ku def yooyu yaar ba kere muxtaaru suba di jeex te muxtaaru suba mi ngi yem ci bët di tàmbalee set ba nga xam ne bu nit dee ñëw te muurul kanamam nga mën a xàmmee kanamam kon ñu jàpp takk-takk yooyu baabul li ab buntu la fil imaamati ci jiite wa hukmul imaami ak àtteb ilimaan wal ma'muumi ak ma'muum maanaam jiite ak àtteb kay jiite ak àtteb kañuy jiite waya dana jiite annaasa nit ña afdaluhum ka gën ci ñoom wa afqahuhum te gën jaa dégg fiq ci ñoom nee na bu fekkee ña fa tase ab lim lañ bu mat ilimaan kenn ku ci ne kon kenn ku ci jiite rek mu baax waaye nag ka ci gën ba nag te gën caa dégg fiq say boon jiital ko du tee nag kenn ku jiite mu baax wala ta du jiite almaratu jigéen fii faridatin ci li farata wala naafil caageen naafila laa rijaalan du jiite ay góor wala lisaan du caageen ay jigéen ilimaan moom neen dañuy sartu muy góor te bañ nekk jigéen moom dañuy jàpp ne du jiite
du jiite góor du jiite sax jigéen ne moom jooju wax daal lañ gën a dëgëral wa yaqraw dana jàng maxal imaam yi ànd ak ilimaan fii maa ci la nga xam ne yu siru dana yellu fii ci moom wala yaqraw te du jàng maa ànd ak moom fii maa ci la nga xam ne yee ji xaru dana biral fii ci moom dañoo taamu bu sa ilimaan de yellu di wax ci suuf ngay wax ci suuf yow itam ndax sama xel bañ nekk ci leneen waaye nag bu sa ilimaan de biral moom ci yoonu maal dañuy sib ngay jàng moo xam ne nga yellu rawante ne ngay jéem biral di yëkkati bu sa ilimaan de biral moom doonte déggoo ko moo xam ne ngaa sori moo xam kàddoom daa jógut lay sunna mooy nga ne pat déglu am njàngam ndax dañuy jàppale moom bu jàngee rek jàngal na la wa man adraka ko jot rak xaban abraka fa ak sara topp lu ko xad adraka kon jot na aljamaata mbooloo ma fa yaqdi na fay baxda salaami imaam ci gannaaw salmal ilimaan maa la nga xam ne faatuxa rawoon na ko xalaa nax yu maa ci mel li nga xam ne ci muróog la nga xam ne fa xala defoon na ko al imaam ilimaan ba fi xiraat ci njàng ma wa ama fi xiyaamin daal ci taxawaay ba wala jullee si ak jataay ba fa fi aluhu jëfam ka fi alil baani mi ngi mel ne jëfi aji jokk al musalli ji aji julli wax dafa moom rek nee na boo dikkee fekk ilimaan raw la kon na ngay seet ba xam boo ci xasee am lu matub rakk rek xamal ne kon am nga julli mbooloo ga nga xam ne kon lañu wax ne julli mbooloo boo na ko julli kenn am nga tuyaaba jooja doo ko sañ a baam waat ci beneen mbooloo su ko defee nee na bu fekkee rawoon na la nag bu ilimaan sëlmalee la mu rawe woon da ngay taxaw temm ci fay ko rakk bu ne lam ci jàngoon bu dee Faatiha ak saar moom nga cay jàng bu ko biralee nga biral ko bu fekkee dafa jàng ab rakk Faatiha kese boo ko dee fay Faatiha kese nga ciy fay su biralee nga biral bu yeloo nga yeloo ci wàllu taxawaay bi ak toogaay bi nag moom doo seet ba xam fii ilimaan toogoon na fi wala fii toogu fi woon da ngay seet rek foo xam ne sa ñaar la rek da nga toog foofa foo xam ne sa ñaareel nag doonte ilimaan toogoon na fa yow bul fa toog mën nga koo misaale timis rek buñ la ci rawe woon ñaari rakka nga fekk rek bu mujj ba kon xam nga boo jógee ba taxaw gannaaw bu ilimaan sëlmalee rakka ba ngay njëkk a taxaw da nga ci jàng Faatiha ak saar te biral ko ndax loolu moo nekkoon bu njëkkub ilimaan lam jàngan moom ngay jàng kon Faatiha ak saar te biral ko waaye bu rakka boobu jeexee da ngay toog foofu taaya te ilimaan toogu fi woon ndax benn la woon te moom waaye daa sopp ko yow ñaar ndax da ngaa fekk benn bu mujj kon boo ci tegaatee benn rek ñaar la ci yow nga daal toog foofu taaya sa taaya digg boo jógaatee ba taxaw ci sa taaya jooju ci am ñetteel nga taxaw waaye da nga ciy jàng Faatiha ak saar te biral ko ndax moo doonoon ñaareelu ilimaan ba mu rawe woon yow nag la soppi ko sam ñetteel ci ne sa julli tëdd rek waaye ñaareel la woon ci ilimaan wa man salla ku julli wahdahu moom rek fa lahu ñal na ko an yuhida mu baamu fil jamaahati ci mbooloo lil fadli ngir gëneel la fii zalika ci loolee ilal maxriba mbële timis wahdaha moom rek nee na bu fekkee da ngaa julli woon yow dong gannaaw ba nga gis mbooloo muy julli kon na nga baamu ca mbooloo ma ci kaw sopp rek ndax nga am nga leelu mbooloo dañu wax ne julli mbooloo gën nga julli kenn ñaar fukki tegal juróom-ñaar benn addis ba ne ñaar fukki xaaji juróom kon nag boo julli yow dong gannaaw ba nga gis mbooloo ñu bëgg nga baamu julli ga ndax nga am nga leelu mbooloo am na yaar yoo xam nag moom doo ko baamu ngir nga leel mooy timis moom mooy benn ba boo xasee julli itam baax yow dong itam du tax nga baamu ko ci mbooloo ak gee boo xasee wetar gee bu fekkee wetaragoo mën nga koo baamu waaye boo xasee wetar moom doo ko baamu ngir ngëneel wa man adraka ku dab rakxatan adraka fa aksara topp lu ko min salaat jamaat julli mbooloo fala yuhiduha du ko baamuwaat fii jamaatin ci meneen mbooloo nee na julli mbooloo go boo si xasee am benn rakk rek dëgg la sax nga fekk woon lépp moo ëpp tuyaabu waaye boo si xasee fekk benn rakk day mel ne jot nga julli mbooloo ga ba tax na doo mën a baamuwaat nag léegi ngir ne fekkiwuma ca léppi julli ga déedéet wa man lam yudrik koo xam ne jotut illa tashahhud ndare taaya aw sujjóot wala sujjóot fa la ñeel na ko an yuhida mu baamu fii jamaatin ci am mbooloo nee na bu fekkee rakk mujj ba ca nga ñëwoon te fekki woo jàpp ci woom ya xam ne kon amoo lu matub rakk sax ngaa fekk lu mel taaya ak sujjóot yooyu kon boo gisaatee mbooloo muy julli mën nga caa baamu ndax nga am ngëneel war rajulu góor alwaahidu gu liggéen maxal imaam ànd ak imaan yàqoo mu day taxaw xan yaminihi walis ndeyjooram bu fekkee ne ilimaan moo fi nekk ak kenn ku góor kuy julli ànd ak moom kon kookee di góor di ànd ak ilimaan day taxaw ca ndeyjooru ilimaan te bañ a lànga moom dëgg-dëgg xaw koo féeti gannaaw tuuti day dem ba xaw a lànga moom te bañ a lànga moom dëgg-dëgg ca ndeyjoor lay féete itam wa yaqoomu dana taxaw arrajulaani ñaari góor fa ak saru topp lu ko xalfahu ci gannaawam fekkee ilimaan dafay nekk ak lu mat ñaari góor mbaalu ko kon ilimaan day nekk ci kanam
ñaari góor ñu mbaalu ko taxaw ci gannaawam fa in kaara dem nekk na imraatun jigéen maa xuma ànd ak ñoom ñaar xaamat mu taxaw xalfahumaa fa seen gannaaw ñoom ñaar bu fekkee ne ñaari góor dafay nekk ak ilimaan ak jenn jigéen kon ilimaan day taxaw ci kanam ñaari góor ña rang ci gannaawam jigéen ja taxawaat ca gannaaw ñaari góor ña kon ilimaan fi nekk ak ñaari góor ak jenn jigéen na ilimaan taxaw ci kanam ñaari góor ña rang ci gannaawam jigéen ja taxaw ci gannaaw ñaari góor ña wa in kaana dem nekk na maa xuma ànd ak ñoom ñaar rajulun góor salla kon mu julli xan yéen imaam walis ndeyjoor ilimaan wal maratu jigéen xalfahumaa wa seen gannaaw li mu wax ni moom mooy genn góor a fi nekk ak ilimaan ak jenn jigéen ba nga weesoon moom ilimaan dafay nekkoon ak ñaari góor ak jenn jigéen fii nga toll nag moom genn góor a fi nekk muy ilimaan ak genn góor muy maamum ak jenn jigéen ba tey kon su boobaa genn góor ga fa nekk day taxaw ci ndeyjooru ilimaan te bañ a langa moom dëgg-dëgg xaw a dem ba tolloog moom tuuti taxaw ko des gannaaw jigéen ji nag taxaw fa seen gannaaw ñoom ñaar taxaw fa gannaaw ilimaan ak genn góor googee wa man salla ku julli bi zawjati ànd ak soxnaam xaamat mu taxaw xalfahu fa gannaawam ku julli ànd sa soxna itam du tax sa soxna làng ak yow day taxaw fi sa gannaaw rek wa sabiyu gone ga inshallah ndem julli na ma rajul ànd ak góor waaye guddi génn xalfal imaam yi ci gannaaw ilimaan xaamaa kon ñu taxaw ñoom ñaar xalfahu fa gannaawam in kaana ndem nekk na asabiyu gone ga yaqilu di xellu nga xam ne laa yadhabu du dem waaye dafa tamit bàyyi man ka nga xam ne yàq sa dana taxaw maa xaw ànd ak moom nee na bu fekkee ne ilimaan dafay nekk ak genn góor goo xam ne mag la ak benn xale muy xale bu góor kon bu fekkee xale bu góor ba yeewu na ci wàllu jaamu yàlla ba du julli ba yàgg muy dem di fooye mbaa dara kon ilimaan day taxaw ci kanam góor gi nekk mag ak xale bi daal di rang ci gannaawam bu fekkee nag xale ba ay mbiram wóorut amagul moom xel ci wàllu jaamu yàlla kon nañ bàyyi góor gu mag ga mu taxaw ca ndeyjooru ilimaan ñu bàyyi xale ba fu ko neex rek taxaw wal imaamu ilimaan ba arratib bay aji sax inshallah ndem julli na waxdahu moom rek xaama kon taxaw na maqaamal jamaaxa taxawaayu mbooloo ilimaan ni ratib mooy ilimaan joo xam ne mbooloom jullit ñoo ko doyloo fal ko ne ko deenu jiite mbaa ka tabax jàkka ja moo ko wax ne ko deema jiite jàkka ji kon jàppal ne ilimaan ni ratib moom bu jullee moom dong itam teewu koo taxaw taxawaayu mbooloo nga boot dama wute woon ci bu la kenn képp jiite yéen ñaar ngeen ànd ndax ñaar ñooy mat na mbooloo wala matul mbooloom déet waaye jàpp ne ne bu dee ilimaan ratib moom nattal ñu ne dal na nekk mbooloo te mel na moom dong itam bu jullee ca biir ba mu daan jullee ci waxtu wala jullee itam day mel ne mbooloo julli na fa nga xam ne gannaaw du mbooloo mu ñëwat lu mat ñaar mbaalu ko pit te ñu kenn mbaa jigéen ji biti waaye mel na moom dong bu fa jullee day mel ne mbooloo julli na fa kon jàppal ne ilimaan ratib moom bu jullee moom dong itam teewu koo taxawaayu mbooloo wala ko dafa def na si fii ku li masjid ci bépp jàkk loxo boobu ñeel na ko imaamu ilimaan raatibun bi aji sax an tujmaxa bu dee fi boole fii ci moom asalaatu julli ga marratayn yaari yoon nee na jépp jàkk joo xam ne am na ilimaan ratib bu ilimaan ratib ba fa si jiite mbooloom ba àggal ñaar ñëwati mbaaloo ëpp ñaar dañuy génn ci bitti def mbooloo te loolaa gën mbaa boobu ñu jullee ci jàkk ja na kenn ko ne ber julli boppam ndax dañuy bañ ilimaan ji julli ak mbooloo ba noppi ñuy parparloo meneen mbooloo ñëwati ci waa dëkk ba am ku leen jiite fa ilimaan doon jiite ci jenn jàkka ji loolu day indi ak xaajalikoo ak bañanteeg sotanteeg xeebante am nañu sax bu dee ñoo xam dëkkuñu fa dañ faa romb rek jàll mën nañ faa def mbooloo ci waxi ñooñu wa man salla ku julli salaatan ak julli falaa ya umm kon du jiitewaat fii xaas julli ga ahadan kenn boo ko see julli goo xam ne baax na nga xam ne safarat wàcc na la doo ci mën a jiitewaat keneen maanaam boo bëggee baamu ngir ngëneel da ngay roy am ku la jiite waaye yow bul jiitu ndax yow yàqu naa fi li yéene yemoo mel ne bu fekkee da ngaa jiwal yow dong bëgg am ngëneel mbooloo tax ngay baamuwaat ngay bàyyi ka nga xam ne moom jullee bu doon benn yoon mu jiite te yow nga bañ a jiite waaye boo jiite yow da nga baaxle waaye ñoom duñ baaxle wa isa saxaandeem juum na alimaamu ilimaan ba wa sajjada te mus joot li sax yi ngir juumam ba fal yetta bi na ko topp man ka nga xam ne lam yes fu juumut maa xoo ànd ak moom li man ci képp koo xam ne xal foofu nekk na ci gannaawam sa ilimaan daal moom fekkee xas nga àndama lu matub rakka jamono bu ko war rek daal lay war dañuy seet nag ba xam bu fekkee xabla salaam la njëkk sëlmal la nga ànd ko moom ba yee baxa salaam te raw la nag moom
ngay bàyyi bu fay la mu rawee ba noppi nag ba sëlmal door a def ba'da salaam ba waaye doonte fekki woon njuumte la sax waaye fekk nga julli lootu baraka rek moom njuumte bu ko war rek war la yooyu sama itam boo juumee loo xam dara yow dong ñu digal la ci sujjóot ba tey gàddu la ko du aajoo nga di ko sujjóotal waaye nag gannaaw boo juumee bay fay nag moom boo juumee itam du ko gàddu la nga ànd ak moom lay gàddu waaye du gàddu la nga xam ne àndoo koog moom wala yarfa'u du yëkkati ahadun kenn ra'sahu boppam qabla imaam yi ci jëkk imaan wala yaf'alu du def illa ba'da fi'lihi nga ci gannaaw jëfam ja dangay njëkk a takk ne am na yaar yoo xam ne boo ko defandoo sa ilimaan mbaa nga njëkk koo def sa julli yàqu mooy tàmbali allahu akbar ak sëlmal asalaamaaleykum yooyu yaar moom boo ko defandoo moom mbaa nga njëkk koo def sa julli yàqu yées na nga xam ne farata la ni ki njëkk koo rukkoo mbaa njëkk koo sujjóot yi demee noonu nag araam na waaye du tax julli yàqu moo tax mën naa la bu yëkkati sa bopp njëkk mu yëkkati bul def dara lu may gannaaw bu defee moo tax mën naa wa yaftatihu dana tàmbali baax daxoo ci gannaawam tàmbali boobu mooy allahu akbar armal ji moom li ma ko waxee woon nga bàyyi ba mu def ko ba noppi wa yaqul mu gën a jóg mu mis na tey ni bàyyi ko ci ñaar rakk baax da xiyaamihi ci gannaaw jógam nga su ilimaan amee ñaar jóg jëm ci ñetteel daal dañoo bëgg nga di ko teylu bañ a jóg bañ a def dara di ko seetaan rek su jógee nag ba taxaw jonn ba nga dégg allahu akbaram nga door a tàmbali sab jóg yooyu itam boo tàmbalee sab jóg bu wax allahu akbar ngay bàyyi ba taxaw jonn door a wax allahu akbar loolu sopp nañ ko boo ko defee noonu du ko tee baax waaye sopp nañ noonu wa yusallimu muy sëlmal ba'da salaamihi ci gannaaw sëlmalam ba waxal naa ko léegi sëlmal moom boo ko defandoog moom baa nga njëkk koo def rek sa julli yàqu wa maa siwaa zaalika lu dul loolee fa waasiun aji dagan la ay yaf'alahu mu def ko maa xoo ànd ak moom wa ba'dahu waaye gannaawam nag bu mu defee ba noppi ahsanu moo gën rafet maa lu bokkut ak asalaamaaleykum ak tàmbali ba muy allahu akbar nga njëkk ko def wax nañ ne araam na nga defal ko moom itam sib nañ ko nga bàyyi ba mu def ba noppi nga gaaw fekk ko ca loolu lañ gën a taamu wa kullu sahwin bépp juum sahaahu boobu juum na ko almaamum ma amoom fal imaam ilimaan yaxmiluhu dana ko yenu xan walis ko daa ko teel a wax léegi te aseegu ci woon maanaam boo juumee njuumte loo xam ne bu doon yow dong ñu digal la ci sujjóot boo ànd ak ilimaan dana ko gàddu du aajo nga di ko sujjóotal mel ne nga ànd ilimaan te bàyyi wax allahu akbar ñaar mbaa ñett wala bu doon yow dong mu am sujjóot waaye boo ànd ak ilimaan gàddu ko illaa rak'atan ndare ab rakk aw sajdatan ba ab sujjóot aw takbiratal ihraami ba kaabal armal aw salaama wala sëlmal aw i'tiqaada niyatil faridati wala fas yéene farata ja ci gàttal lañ daa bëgg a wax ne ilimaan mën na laa gàddu lu bokkut ak farata moom boo ko bàyyee ilimaan mënu koo gàddu farata mu andi rek ni ki boo bàyyi rakk lëm mbaa ab sujjóot mbaa faroo def kabar armal mbaa waxoo asalaamaaleykum mbaa yéene woo yooyu farata lañ ilimaan mënu koo gàddu ilimaan moom loo xam ne sujjóot jamono rek mën na koo defar loolu la mën a gàddu wa ida sallama ndem sëlmal na alimaam ilimaan ba fala yasbut kon bu mu sax baxda salaamihi ci gannaaw sëlmalam ba wala yan sarif na walbatiku nee na ilimaan bu jiitee bu sëlmal taamuñ mu toogaat lu yàgg ca fam toogoon di jiite xanaa rek su sëlmalee daal ba ne allahumma anta salaam wa minka salaam tabaarakata yaa dal jalaali wal ikraam ñoo bëgg mu daal walbatiku rek bañ a toog nam tooge woon rek xanaa walbatiku jublu ndeyjoor bu ko mënee moo gan dañoo bëgg ilimaan bu sëlmalee ba wax loolu ñu wax léegi mu walbatiku jublu wetu ndeyjooram loolaa ci gën bu dul loolu itam na soppi ab jotaayam nam tooge woon rek bu mu tooge noonu wéy illaa an yakkoon rek bu dafa nekk fii maxallihi ci bérébam bu kazalika loolee waasiun aji dagan la lu may na nga xam ne da doon jullee ci bérébu boppam nekkutoon ci jàkk mbaa fu ko mbooloo di fekk kon mën naa sëlmal ba noppi nag du tee mu toog nam tooge woon rek noona ba tey nee nañu sopp ñu gannaaw bu sëlmalee moom ilimaan mu tàllal ay loxoom ñam doon jiite itam tàllal seeni loxoom moom muy ñaan loolu taamuwuñ ko dañoo bëgg rek kenn ku ne ñaanu boppam su fekkee daana ko def nag ba noppi bëgg koo bàyyi day xamal mbooloo mu ne leen ñaan gi kat far naa ko dugal ci biir taaya ji mooy su ma dee taaya bala maa sëlmal rek foofu laay ñaane kon ñaan ga ma daan def su ma masaa sëlmal ba noppi kon xam leen ne def naa ko ba noppi baabun li ab buntu la jaamixun bu di aji boole fi salaati ci julli buntu la boo xam ne daa boole masala yu bari yu bokkut te aju ci julli
wa aqallu ma gën jaa néew la nga xam ne yu ji siwu dana doy almaratu jigéen minal libaas ci koddaay fi salaat ci biiru julli fi salaat ci julli ak dirxu mooy mbubb ma alxasiifu may aji tal azzaadixu may aji jot allazi ma nga xam ne yasturu dana suturaal duhoora qadamayha bitib yaari ndegoom ya waxoo moom ak dirxu nag alxamiisu mooy mbubb wal ximaaru ak muuraay alxasiifu guy aji tal ci ne jigéen moom bu dee julli war naa sàng awraam yépp te yaramam yépp awra la ba mu des kanam gi teng yi kon nag war naa sol yooyu tal te jot sëkk bay buubu ci kaw ndëgg ya muuraale muuraay goo xam ne moom it day nekk muuraay gu tal bu nga xam ne rek léegi kanam ak tengam rek moom lay sañ a feeñal bu yow gis dana doy arrajula góor fi salaati ci julli taw bun malaan waaxil mu di menn góor nag moom awraam mi ngi tàmbalee jumboxam ba ci bëti woom rek nga xam ne kon sàng awraam yomb na kon moom benn yére rek bu ko amee mu doy boo xam ne sàng na awraam teewul nag sopp nañ mu rafetal col ga ànd ak teggin ndax kanam boromam bi mi taxaw wala yu xab tii du muur an faxoo ba kanam aw waccaxoo wala kanamam fi salaati ci julli ka aw yab domm wala muy tàppe mooy lem rek fiyaa baxoo ay yéreem aw yekk fitu wala muy lem shaharaxoo kawaram daa wax nag ku mën di julli ku mën doon nag taamooñu muy muur ba kanam wala kanamam dañoo bëgg bàyyi kanam nga ak bakkan bañ caa muur dara ba tey taamooñu ngay bëgg a julli rek daal di wokk say yére ndax bañ yére yi taq suuf mbaa lu mel noonu mbaa bu dee borom kawar yu guddi yi mel ne naar yooyu ñu lem seeni kawar ndax rek bañ mu taq suuf mbaa yu mel noonu ba tey loolu taamooñ ko tey mel ne ko loolu ak sib lay doon lu mel ne daa fekk ñuy liggéey ba tax ñu lem seeni yére mbaa ñu lem seen kawar ba ñu julli nag far wéy ca noonu rek julliwaale noonu xam ne julli ko waralul lem nga yére ya mbaa lem nga kawar ya mbaa lem nga kawar ga loolu kon du wàññi dara wa kullu sahwin bépp juum fi salaati ci biiru julli bi siyaadatin ci dolli falees jut na sujjóot la ñeel ko sajda tey ni ñaari sujjóot ba xam ne salaam ci gannaaw sëlmal yetta shahab dana taaye laxumaa ñeel leen ñoom ñaar waaw yetta shahab dana taaye laxumaa ñeel leen ñoom ñaar wa yusallimu te muy sëlmale min xumaa ci ñoom ñaar daa wax ne bu fekkee da ngaa juum ba yokk ci julli gi waaye yokkub kese la kon na ngay sujjóot ba xam ne salaam mooy da ngay julli ba taaye ba sëlmal daal di sujjóot ñaari sujjóot nag dellu taayewaat sëlmalaat ñoo bëgg wa kullu sahwin bépp juum bi naqsin ci wàññi falees jut na sujjóot la waññeel ko xabla salaam yi njëkk sëlmal isa tàmm ndem mat na tashahuduhu taayaam ja tuma ya tashahhudu topp dana taaye wa yusallimu tam sëlmal waxees na it ne laa yu'iidu du baamu ak tashahuda taaye ja bu fekkee da ngaa juum nag ba wàññi ci julli gi niki nga fàttee jàng aw saar mbaa nga fàttee taaye digg loolu wàññi la kon da ngay sujjóot xabla salaam nag mooy da ngay julli di taaye ba des asalaamaaleykum bala ngaa wax asalaamaaleykum nag nga sujjóot ñaari sujjóot daal di baamuwaat taaye ja nag door a sëlmal léegi mu ne am nañu ne doo baamu taaye ja teewul baamu ko taaye ga sopp nañ ko ndax dañoo bëgg rek sëlmal bi topp taaya wa man naqasa ku wàññi wa zaadate mu dolli sajada mu sujjóot xabla salaam yi njëkk sëlmal koo xam daa dolli ci wet wàññi ci wet lu bare bari mu am ci julli xam ne yokk na fee wàññi na fee su boobaa day ëppal doole wàññi ga daal sujjóot ba tey xabla salaam wa man nasiya ku fàtte an yasjuda mu sujjóot ba xabla salaam yi gannaaw sëlmal fal yasjud na sujjóot mata ma dakkarahu saa yu ko fàttalikoo wa intaala ak doon te yàggoon na daalika loolee ñene bu fekkee dañ laa digaloon sujjóot ba xabla salaam ndax dangaa yokkoon ci julli ga nga fàtte ko nag lu mu yàgg-yàgg rek kon saa yoo ko fàttalikoo te amee ak laab rek na nga ko daal di def ndax moom toroxal seytaan rek la ne julli gi matoon na ba am loo ci yokk wa inkaana ndem nekkoon na nag xabla salaam yi di njëkk sëlmal sajada mu sujjóot ko inkaana ndem nekk na xariban di aji jege bu fekkee da ngaa wàññi woon mbaa nga boole woon wàññi ak yokk ñu digaloon la sujjóot xabla salaam yow nag nga sëlmal far ba fàtte ko waaye nag yàggut kon na nga koy def rek sopp ko ne ba xabla salaam waaye du ci wàññi dara loolu nag mooy bu fekkee yàggut wa in baaxu da ndeem yàgg na ibtada amu sosaat salaatahu julleem nga bu fekkee ne nag da ngaa wàññi woon loo xam ne mat na ñetti sunna ñu digaloon la nga sujjóot ca xabla salaam
nga fàtte ko bu sëlmal te mu yàgg nag kon moom julli ga day yàqu bu fekkee li taxan ngay sujjóot xawla salaam muttoo ñetti sunna nag niki benn la woon mbaa ñaar waaye muttoo ñett te xas na yàgg te defoo ko danga koy far bàyyi noonu rek te du tee julli ga baax na moom lay wax naa illa an yakkoon rek bu dafa nekk zalika loolee min naq shay'in ci wàññi dara xafiifin li aji woyof ka suurat ni ki saar wa maa ummil qur'aani ànd ak fatiha aw takbiratayni wala ñaari kabar aw tashahhudayni wala yaari taaya aw shifi zalika wala lu nuroog loolee fala shay kon di dara xale yi di ko war bu fekkee lam wàññi woon bañ digal ko sujjóot xabla salaam day ñaari sunna rek mbaa muy benn kon bu ko xasee fàtte itam yàgg rek da koy far bàyyi noona mel ne mu fàtte woon wax ñaari allahu akbar wala mu fàtte woon wax ñaari samihallahu liman hamida yi mel noonu yooyu lim ko bëgg a misaale nag mel ne saar wi ànd ak fatiha moom mat naa teylu ndax dañoo wax ne saar wi moom soo ko bàyyee li ci ëpp da nga bàyyi yetti sunna ndax jàng saar wi sunna la taxawaay ba sunna la yolu ga mbaa biral ga foofu tu ci nekk sunna la kon soo ko bàyyi ñett lay doon yaari taay itam xam nga benn taay bu ci ne ñaari sunna nga ca su bàyyee ñaari taay kon day mel ne yéenti sunna lay bàyyi kon tuddaal na ko foofu waaye na nga nemmi ko wàlle yooyu yaar ndax ndegam taay bu nekkub jataayam sunna la bu ci bàyyee ñaari taay kon ñeenti sunna lay doon wala yu gisi du doy sujjóotu sahwi sujjóotub jamooj li naq si rek xatin ñeel wàññi ab rakka wala sajidatun du caay goon ab sujjóot nee na nag bu fekkee da ngaa juum ba wàññi rakk bu lëm wala nga wàññi sujjóot bu lëm li gën a gàtt rek mooy nga ne da ngaa juum ba wàññi rakk mbaa farat rek moo gën a gaaw su boobaa sujjóot mënu koo defar andi ga rek moo koy tax a baax bu fekkee andi ga wees na nag mëne su ko dabaatal mëne su ko def nee na julli ga yàqu waaye mëne su ko sujjóotal moom wala li tarkil xiraat du caa génn ñeel bàyyi jàng ga fi salaat ci julli ga kulliha léppam ba tey fekkee ne sa julli amul fatiha benn yoon loolu jublu ci bàyyi jàng gi fekkee ne sa julli gi jàngoo ci fatiha benn yoon maase nañ ci ne loolu sujjóot mënu koo defar aw fii rek xatee ni wala ñaari rakk min xaa ci julli ga ba tey bu fekkee ne julli ga xaaj ba ci bopp amul fatiha maanaam benn daal la ëpp ci julli ga amul fatiha ca rakk ya mbaa boo ko xaajee ci digg ba benn xaaj bi amul fatiha kooku itam nee nañu wax ji gën a wóor mooy sujjóot mënu koo defar wa kasaalika naka noonee fii tarkil xiraati ci bàyyi jàng ga fii rek xatin ci benn rakk mi ne sukki ci suba xam nga suba moom day ñaar dong kon bu fekkee ne benn rakk bi jàngoo ci fatiha kon xaaju julli ga amul fatiha rek ci gàttal loolu moo nga bàyyi woon ñaari rakk yooyu jàngul fatiha ci julli ñeent rakk mel ne tisbaar mbaa takkusaan ñooy moo képp kooku maase nañ ci ne moom it sujjóot du ko mën a defar fi mu wutee kay mooy la ëpp ci julli ga ay rakkaam am na fatiha la ci gën a ñëw nag moo amul fatiha wala bëgg a wax waxtu li fa wuteef na fi saxi ca juum nga an xiraati wala si jàng ga fii rek xatin ci benn rakk min xëyrihaa ci lu dul suba xam nga bu fekkee du julli suba mu am ci benn rakk képp boo xam ne jàngoo ca fatiha kon li muy tekki mooy la ëpp ci rakk ya am nañ fatiha la ci gën a néew ci rakk yi moo amul fatiha mooy benn rakk rek daal ci gàttal ca nga jàngul fatiha mel ne bu doon tisbaar benn rakk amul fatiha wala bu doon timis benn ko ci amut wala bu doon gee benn ko ci amut boo suba moom nee noonu la moom boo ci benn ñàkkee xaaj ba ñàkk na ko ci julli ga waaye nag ku bokkut ak moom am ca benn rakk boo jàngul fatiha ca lañu wute to xëy na waxees na ne yu gis ni dana doy fii ci moom sujjóotu sahwi sujjóotu jamooy ba xawle salaam yi njëkk sëlmal benn waxangoog am nañu ne bu fekkee benn rakk rek ci nga jàngul fatiha boo ko sujjóotalee xawle salaam rek mu daal di wecci jàng fatiha ja wax yi la waxees na ne yu xiihaa day wecc rakk boobee way atiito mu njëkkee bi rek xatin ci ab rakk jooju wax nag moo dëppoonteeg takk-takk yi daan joxe maanaam bu fekkee ne am rakk boo xam ne jàngu ca fatiha te dabaatal ga wees na kon dara su ca lu may wecc boobu rakk bañ ko limaale te andi beneen mu wecc ko defee nga sujjóot ba xam salaam nag waaw kay loolu mooy li nga xam ne moo dëppoog takk-takk yi wax yi la waxees na ne yes di dana sujjóot xabla salaam yi njëkk sëlmal wala yu ëtti waaye du andi bi rek xatin ci ab rakk wayu xiidu day baamu nag asalaatu julli ga ihtiyaatan ngir léemtu ngir def la gën a wér am nañu ne day sujjóot xabla salaam mel ne ku koy defare njàng ma bàyyee ci rakk boobee ba noppi nag baamuwaat julli ga ngir def la gën a wóor de sax moom du andi ab rakk na nga wees woon ci bee wala yetti bi rek xatin maanaam wax boobu dane rakk ba nga xam ne ca la jàngul fatiha du ko weccee beneen day sujjóot xabla salaam rek yem ca mel ne ku koy defare rakk boobu xam ne kon julli ga wecc ko defare na ko sujjóot xabla salaam ba
daal taay sëlmal nag ba noppi nag baam waa julli ga nag ndax def la gën a wér moom nag moo ci gën a sonle waaye moom mi taalif nee na waxaa saa ji nga wax ahsanu zalika mooy gën jaa rafet loolee incha ndéem soob na allahu yàlla taala kawe na moom nag moom daa jàpp ne booboo ci gën waaye bi ci gën a dëppoonte takk-takk daal mooy da ngay bàyyi boobu rakk weccee ko beneen bu ko defee nag yokk nga sujjóot tax di salaam foofu nag nga seetlu ne bu fàttaliku woon ne moom jàngul fatiha te fekk dabaatal ga wéegut kon da koy dabaatal te loolu mooy bu fekkee nam taxawee rek laata muy sëgg di rukkoo ba siggi ca taxawaay ba daal nay fàttaliku ne moom kat jàngul fatiha kon day daal di jàng fatiha doonte fekkoon na mu jàng saar wa it day jàng rek fatiha am na ñu ne bu noppee day baamu saar wa am na ñu ne déedéet du baamu saar wa waaye lu mu ci mën di am moom ndegam mi ngi taxaw rek rakk bi fa soogut kon na daal di jàng fatiha ja nañuy xàmmee ne dabaatal ga wees na nag mooy mu rukkoo ba siggi door a fàttaliku ne moom kat jàngul fatiha foofu moom fa la dabaatal ga weese boo xoolee sarabale moom day wane ne bu fekkoon